jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. Ghazwatul Ahzab maanaam kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo likkatoo woon àndandoo ngir song yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ne lu ko jiitu woon nag ay noon yu daan xeex guddeeg bëccëg la ñu woon waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee taxaw ci seen kanam ñoo xam ne kii moom amul kenn ci ñoom ko ko mën a dékku ñu ne léegi nan àndandoo xeex ko ba noppi waaye àndandoo ga ñu àndandoo di ko xeex tekkiwu ne dañoo nekk benn loolu alquran di wax ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta maanaam boo leen gisee da ngay jortu ne ñii kat benn lañu fekk ni ak kañoo sore ña nga tàqali ko ne penko sow ni penko sowu sore noonu lañu sore noonu lañu wute ay kuréel mooy kuréel yi tey wax ne dañoo àndandoo tey olof nag day wax ne wala boog am na waykat bu way ne man qaasa ma lam yarahu bi ma yara araahu ma yadnu ilayhi ma naa maanaam li nga xam ne gisoo ko boo ko xiyaasee ci li nga gis li la sori da nga ci li la jege da nga ci xamee la sori loolu waxin la kon dañoo bëgg kuréel yooyu ñu wax tuuti ci seen démb ak seen tey su ko defee des na ci xamee lan mooy seen ëllëg bañ xam ne ñii seen ànd gi aw tur la waaye mësuñoo ànd xam nañu ne mboolem kuréel yi tasawuf yi benn kuréel rek moo ci woote woo wax ne dañoo yor lu gën alquran donc ay junni yoon waaye loolu Sëriñ Tuubaa weddi na ko weddi gu leer nañ mu wax ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi annama hum fihi minhu azamu wa dhalika dalilu zuurun wa kadhib xad garrahum iblisu fihi faqtarib mu ne ñi nga xamante ne dañuy wax ne dañoo bokk ci waa tasawuf ba noppi ne dañoo yor lu gën alquran mu ne ñooñu loolu ñu wax ay duur la ay nar la seere lu amut la mu ne iblis moo leen war kon nga gis ne foofu moom Sëriñ Tuubaa dafa dajji tijaani dajji gu set wëcc ci loolu ñu bëgg a wax ne alquran moo gën kon salaatul faatihi moo gën alquran wax gi ñu wax ne salaatul faatihi moo gën alquran moom Sëriñ Tuubaa da koo dajji waaye Sëriñ Tuubaa ci ay jamonoom ba tey boo delloo ci masaalik bay di ma njëkkoon a wax mi nga ci masaalik boo delloo ci masaalik da nga fekk sëñ bi di wax ne isbaana jahran annama shuyuuxu haada zamani julluhum fuxuux jamono bi muy wax loolu moom booba yoonu murid day door a sosu kon waxul woon ak boppam sëriñ si fi nekkoon waxul woon ak ay motas ay ahlu sunna wala ibaadu rahman parce que ñooñu booba kuréel yooyu amaguñu fi booba yi fi nekkoon mooy sëriñi tasawuf yi la doon waxal ñooñu ñooy fiir yi mooy ñi nga xamante ne ñoom lay wax ne dañuy wane ne sax dañoo ragal yàlla ba duñ xool jigéen te xam ne bu ñu wéetoon ak moom ñemee njaaloog moom dañuy ragal yàlla boo xam ne duñ lekk yàpp wala duñ lekk nangam te kat bu ñu wéetoon cox sax mën nañ koo lekk kon jamono bi mu wax loolu ay sëriñi mutasawwifuuna la doon waxal id baana jahran annama shuyuuxu haada zamani julluhum fuxuux kon nga gis ne moom da doon dajji lu bari ci li nga xam ne sëriñ si dañ ko doon def waaye tamit nga ñëw ci tarixam moom ci boppam xamuñ ci tarix turux yi nekk Sénégal benn tarixa boo xamante ne dañuy nuyoo di sujjóot mooy nuyu nit ki jël sa loxo sa jë teg ci loxoom loolu tarixa murit képp lañ ko fi xamee loolu Alaaji Maalik daf koo dajji Alaaji Maalik dafa wax ne inna sujuda ala aydil mashaiqi qul min muhdathin bid'atun qabbih wala talini mu ne sujjóot maanaam ci loxob ab sëriñ mu ne loolu mi ngi bokk ci biddaa yi bon lool qabbih nee na nga bonal biddaa boobu wala talinte bu ci nooyal kon da nga gis ne moom itam loolu nga xam ne murid yi dañ koy def Alaaji Maalik daf ko dajji te loolu murid yi ñoo ko fiy def mu dellu wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin bi xeyri miraayi gis ngeen koo xam ne day bàyyi julli woor lu tax ngir ne day liggéeyal sëriñam loolu benn kuréel la ko fiy def xam nañ leen bu baax ñooñu Alaaji Maalik daf leen a dajji nee na ku def loolu wa taariku awqaatin ki bàyyi ay waxtu lu tax
li xidmati cheikhihi ngir ne day liggéeyale ab sëriñam Alaaji Malik nee na ka aabidi asnaamin bi gayri miraay nee na kooku moo koy jaamu xiram ñooyam. kon gis nga lii maam Cheikh Mbacke fu mu toll naan takfir da nga gis ne Alaaji Malik moom képp ku dul julli doo woor ba koo layeele liggéeyal sab sëriñ moom takfir na la moom takfir gu leer nañ waaw ka aabidi asnaamin la wax moo koy jaamu xiram ñooyam bi gayri miraay nga gis lenn ci kilifa yi nekk Kaolack ñoom itam am na jafe-jafe bi doxoon seen diggante ak murid yi ba tax ñoom itam am ci ko way ne inzaalu dayfin muridin fi manazilihim qad yujibul qat'a an shayqin bila fanadi nee na ku fi am ganu murid nga dalal ko sa kër na nga xam ne loolu mën na laa dog ci tarixa bi nga xam ne da ngaa war a yeesluwaat mu ne tarku salaati wa tarku sawmi diinihumoo kaza adawatu ahli shayqi di rasadi lu tax mu ne parce que nee na ñooñu bàyyi julleeg bàyyi woor mooy seen diine ak noonoo sëriñ su baax si kooku ñan lay waxal kooku xam nañ kuréel bi muy waxal kon nga gis ne ñoom yàgg nañoo xeex ci seen biir yàgg nañoo jàppante kenn ku nekk di weddi sa morom kenn ku nekk di kontar sa morom moo tax ki nga xam ne xamul moom day yaakaar ne ñii ma gis ñu booloo tey dañoo booloo fekk mësuñoo booloo ba léegi nit booloowuñu danaa la jox benn exemple buy war ne booloowuñu lii ñuy wax wuute ci korite ak tabaski fañ toll ñu naan ibaadu yi ñoo ko fi indi wallaahi ibaadu yi fi lañ ko fekk man de damaa judd wuute ci tabaski ak korite maa ngi ko njëkk a xamee ci diggante murit ak tijaan weer feeñ na fi ba tey tijaan yi wari murit yi ñoom duñ wari loolu yàgg na fi léegi nag man xamul lu xew tijaan yi daal ñoom ñoo wàcc seen ànd ci côté boobu ñoom man ci ñoom laa xam ñoom fañ masaan dégg weer ci àdduna bi Maleek Murtaneek fañ ko masaan dégg wari moo tax waa Tiwaawan julli nañ ba tey te waa Tuubaa julli wuñ loolu ku xam koo xamante ne am nga jaar fukki at ci ginnaaw rek xam nga li may wax nii kon ñenaan ibaadu yi ñoo ko fendi ñoo gën a xam ne lii fi na ko ibaadu yu fekk te mooy woote ci korite ak tabaski loolu tijaan ak murit ñoo ko fi indi tijaan ak murit ñoo ko fi indi tey nag am na lu xew su fekkente ne da nga naan loolu nga xanaa dafa xaw a yàgg déedéet tax bëkk démb rek bi ñuy def autoroute ila Touba am na fi ñaari porte-parole yoo xamante ne sànnante nañ ay kaddu benn porte-parole bi ne addiye nee na tàyyeel ak bañ a liggéey rek la beneen porte-parole ba ñëw tontu ko daal dina ko addiye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane ñuy dóorante ay xeer te loolu bëkk démb woo njaay la pour nga xam ne ñoom seen xeex bi démb la woon ak tey mësul dakk kon ñoom lii ñuy wane ne dañoo bennooy duñu benn su fekkente ne nag da ngay ñëw ci biir tarixa yi ñoom seen bopp tarixa bu ne ca seen biir laa wax nag nga ñëw ci biir tarixa tijaan wala nga ñëw ci biir tarixa murit wala tarixa boo mën a dugg ci biir la ca xew xam nañ ca lu baree bari tarixa bu mu ci mën a doon lay xew ca biir ci wàllu wuteeg ay xeex xam nañ ci lu baree bari waaye nag lii ab tàmbali la wa in uttum uduna salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.